te am solo mooy nit ñi nañ dem gëstu ji xam sunnisme bu googu ngeen nekk lan mooy cosaanam. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy wax naan waaw kii dafa weddi sunna te ku weddi sunna nekkatoo jullit maa leen loolu seen bopp ngeen di nax. ku weddi sunna du sunnit loolu mooy wax ji. sunna ku ko weddi doo sunnit te man ñaanuma yàlla doonub sunnit yàlla na ma yàlla musal ci doon ab sunnit. ci islam diine yàlla ca laa ne te diine yàlla di ciy nekk ay muslim lañ loolu la ma yàlla doon loolu laa doon. te sax da ngeen dul xelaat nit du wax alquran ngeen ne moom dafa weddi yonent bi wala dafa génnee yonent bi te xamu leen ne yéen suñ waxee alquran ngeen ne kon dafa weddi yonent bi kon ça veut dire que yéen a ngi tàqale yonent bi ak alquran alors que yonent bi yàlla moo xam le ne alquran mooy waxam innahu la xawlu rasulin karim ci suratu Haqqa. yonent bi terme ba ngeen di utiliser ne yonent bi la ka tax a doon yonent mooy alquran jii ñuy wax. alquran jii ñuy wax moo ko tax a doon yonent loolu rek la doon jottale te moom moo wax ne yàlla lii rek la ko digal innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati allati harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alqur'ana. yàlla mu ne yonent bi ci boppam moo wax ci biir alquran ne man digaluñ ma ludul xale moom lii rek lañ ko digal mooy mu jaamu yàlla bi nga xam ne mooy borom dëkk bii nga xam ne dañu ko wormaal moom mi moom lépp te moom dañu ko digal mu bokk ci muslimi ak di jàng alquran. ana seen sunna si dem leen ngeen gëstuñu ko yéen ci diiney omeyyade ci ngeen nekk l'islam version omeyyade ci ngeen ne loolu du l'islam ab idéologie la omeyyade ñoo ko créé foofu la juddoo. dem leen ngeen toppatoo ji loolu li ngeen nekk li yàlla jàngale du benn bàyyi leen xel loolu. kii jéem a tàqale yonent bi ak alxuraan sa xel foog ne dafa mel ni vidéo bii may def nii rek nga xam ne léegi ci maanaam ci écran bii mu jaar ba yéen ngeen mën koo seetaan ngeen bëgg a tàqale vidéo bi ak écran bi loolu kenn xamul lu mu doon. yonent bi nu ngeen ko mën a tàqaleeg alxuraan te alxuraan jooju mooy message bi moo tax moom mu doon messager. alxuraan mooy risaala bi moo tax moom mu doon rasul lu dul alxuraan taxul mu doon rasul. yéen ngeen ñëw di ko tàqale naan maanaam léegi alxuraan nit su waxee alxuraan ngeen ne kii dafa weddi yonent bi. yéen a weddi yonent bi ci weddi gi ngeen weddi yàlla. yàlla mënul wax ne alquran mooy waxu yonent bi yéen ngeen gëm ne yonent bi am na beneen wax lu dul wax dañ ko doon jottali loo te yàlla moo laaj ne fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin ndax ndaw yi dafa am lu leen wax lu dul jottali gu leer. kon da ngeen ñëw ne yàlla déedéet jottali rek waru ko moom tamit am na ay yëfu boppam mu mel ne léegi da ngay yónni nit ne ko demal yóbbu ma message bi soo demee nga wax nangam ak nangam mu ñëw ba yegg ci na waaw ah man de lii lañ ma yónni lii mu ngi nii waaye man it nee naa nangam xanaa kon doonatul ndaw lii lañ la yónni jottali nga ko ba pare nga ne waaye man it nee naa. dem leen ngeen gëstu ji te dem seetantali alxuraan lii ngeen nekk nii su ngeen ci deewee ci musiba ngeen di dee ndax ci bokkaale yàlla ci ngeen di dee ci weddi yàlla ngeen di dee loolu bàyyi leen ko xel. ku seetantalul alxuraan nee naa la doo jug ci weddi yàlla doo jug ci bokkaale yàlla loolu sikki saaka amu ci. sunnisme gii ngeen nekk ak ay salafisme yi ngeen nekk nii baleen ko te dem ci diine yàlla di islam baleen ko te ngeen dem tënku ci téere bi yàlla ku ko ci defut soo deewee danga ko réccu ak koo mën a doon ak daraja duñ la mën a jox soo deewee dinga ko réccu incha allah loolu sikki saaka sax amu ci. yàlla dafa wax lu leer nañ ci domaine yi képp ku ko won ginnaaw di defi leneen ci sa musiba képp ci nga ne nekk fii di wuta bayal ay nit ak di téye ay nit ak di wuta dëgëral seeni kuréel nit ñi seeni xel di ubbeeku yooyu yëpp maa ngi koy jot di seen kii nu tudd seen information yi dama koy jot di seen biir nit ñi ñëw di leen laaj ngeen nit ñoo xam ne kàmbaloon nga leen ban téye leen nit ñoo ñu commencé di yeewu ngeen jéem a ñëw di tuur lëndëm yeewu leen fii diine yàlla ko moom ay mbiru concurrence ak rivalité
kuréel ak nangam man de personnellement loolu dara intéressé wu ci sama yoon nekku ci wutuma mbooloo dajalewuma mbooloo loolu yitteelu ma xam ngeen li ma wax li yàlla wax ñi yàlla defal ndimbal suñ ko déggee danañ xam lu ci seen wàll danañ jëm gëstul ko seen bopp gisal ko seen bopp toppal ko seen bopp ay lii ku ko def nangam laak nangam ku weddi sunna yéefar nga ku weddi sunna weddi nga sunnisme te man yàlla naa dee ci weddi sunnisme naa lii kon wax bu jeex la waaw loolu man kay li ma leen waxoon depuis at wax na leen ko sama jafe-jafe kay mooy yàlla bu ma weddi lu ma yàlla gëmloo yàlla bu ma weddi lu ma yàlla topploo yàlla bu ma weddi islam yàlla bu ma weddi njàngaleem yàlla lu dul loolu nag weddi ko moom dafa yomb sax ci man wax dëgg yàlla macha allah loolu moom du lu compliqué bu kenn nax boppam diine yàlla mooy islam li koy jàngale mooy téereb yàlla te ay téere yàlla moo ko mës a jàngale depuis ba mu tàmbalee ba léegi jarut kenn di sonn te ëllëg yàlla ab téereem képp la ji laaj noonu mu ko waxee yonent bi ne ko fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusalun téere bi boobu képp la ñeen laaj ëllëg lan la Buxaari waxoon ak lan la Muslim waxoon ak Imam Malik lu mu waxoon ak yooyu yëpp a bokk yem ay caaxaan la kenn du leen ko laaj ëllëg loolu si yeboo na leer loolu si yeboo na leer nañ kenn du leen ko laaj ëllëg waaw loolu moom lu leer nañ la kenn du leen ko laaj ëllëg lu ñëwul ci téere bi du dëgg yàlla ma wax yonent bi ne ko lu ñu wax yi mu jëm ci yow lu ñu wax yi mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq yàlla moo ko laajaat fa maaza ba'da alxaq illa dalal lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer li nekk ci téere li ñu wax yi mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg lu génn téere bi du dëgg jarul ngeen di sonn ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf assalaamu aleykum